dekk buñu defek la ngay jaxasi aduna billahi corona bi te nga no abal wo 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 corona virus bi mom la jël dekk buñu defek la ngay jaxasi aduna billahi corona bi yow ya nu sonal dekkat gañu corona be waral juma yek akay tej ba ci église bi tam billahi corona bi yow ya nu la jël ministre de la Santé et de l'Action sociale.